mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ci barab bi di Sambe sant yàlla. Li waral daje bi nag mooy wàccaayu gàmmo édition 2026 fii ci Sambe sant yàlla. ñu ngi toog ak sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Diouf ñetu yàlla ki, waaye aussi toog ak ki nga xamante ne bii moom mooy coordonnateur daayira bi di docteur Niane. ñu ngi toog aussi ak Soudou Diouf moom mooy secrétaire u daayira bi, toog aussi ak imam Mohamed Diouf nga xam ne tey moom mooy wax ci turu sëñ bi, toog fi aussi ak ay taalibe yu bari, mbokk, xarit, am di jàmm, ngir rek fas yéene jublu ci bés boobu nga xam ne mooy màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ci kaw loolu ni njëkk a jox kàddu gi mu ñëw ci lu ni mel moom mooy docteur Niane. docteur bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ana ñu ziare ñëpp, ziare ko tëdd ki toog ak ñun Cheikh Al Amin Bara Diouf nitu yàlla ki, nuyoo imam ratib bi toog ak ñun, nuyoo secrétaire général bi jël kaddu bi léegi, nuyoo imam yi fi teew yëpp ak taalibe yi fi teew yëpp, ñun ziare di leen sant bu baax a baax a baax. ma yëkkati kaddu nag ci ndigalu sëñ bi jël ci palaasu président fédération daayira yi Cheikh Ibrahima Pouy bi ak ci turu suñu mag Cheikh Mor Ndiaye nga xam ne mooy porte parole lu kër gi, ndax ñoom ñëpp dañoo am ngant moo tax teewuñu fi. taalibe yëpp nuyoo jigéen yi, cheikh yi jigéen yëpp, ndax ñoom itam ay jàmbalañ ci kër gi, waaye tey yàlla dafa def teewuñu. kaddu bi nekk kaddu jàmm, nekku appel, maanaam woote ci bésu ñu koy wax Sénégal gàmmu wala mawlid nabi, mooy anniversaire yonent bi. chaque année at bu ne ñu koy organiser fii ci Sambe sant yàlla ci njiitu Serigne Bara Diouf nitu yàlla ki. macha allah ñu ci woo waa adduna bi yëpp, ñu ci woo waa Sénégal yëpp, ñu ci woo mboolem taalibe yi yëpp ak fu ñu mënta nekk, woo cheikh yi ak fu ñu mënti nekk, woo président daayira yi, woo jawriñu sëñ bi yëpp daal, ak wëllëre sëñ bi, xaritu sëñ bi ak nit yu baax yi nekk ci réew mi yëpp, ñu leen di woo ci bés boobu noonu, nekk bésu sant yàlla ci ñun. bu ci kanamee imam bi dina ñëw ci waxtaan bi, li tax ñuy yëkkati kàddu, li tax ñuy sant yàlla ci bés boobu noonu. mu nekk bés bu am solo. bés boobu nag nekk bésu mawlud, bés buñ ko fixé itam xam naa dinañ ko leeral ñëpp rek, ñëpp xamandoo ko, waaye moom ak bésu mawlud nabi bi ñuy célébrer Sénégal ñoom ñooy bokk bés, benn bés bi rek la. ñu ngi woo taalibe yëpp di ñaax ñëpp ñu jóg préparé wu fekkee bés boobu, ndax bés boobu nekk bés bu am njëriñ, bés bu am solo ci ñun jullit yi, surtout ñi nga xam ne nag dañoo war a sant yàlla, ndax li tax ñu war a sant yàlla nag dafa bëri lool, rawatina nag bés bi nga xam ne ci la yonente bi juddoo. loolu aussi xam naa imam dina ci ñëwaat bu baax a baax gën ko yaatal. donc ñu ngi ñaan ñëpp daal bés boobu ñu teew ci. ñu ngi ciy woo nag kilifa réew mi yëpp, ñu ngi woo kilifa réew mi yëpp, commencé par président Diomaye Faye. xam naa bu ci kanamee sax dinaa ko woo ci séeréer nag, ndax moom séeréer la, waaye woo nañu ñi mu àndal yëpp, ñoom premier ministre ak ba gouverneur ba ci préfet ba ci suñu maire nekk fii dinañ ko woo. loolu aussi Cheikh Soudou bu ñëw aussi dina ko yaatal, ndax moom moo ko gën a maîtriser. donc loolu daal lañ ci bëggoon a wax, bañ a guddal kaddu bi, après dinañ jox kaddu bi léegi Cheikh Soudou Diouf moom itam mu ñëw ci bés boobu noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ak fu ñu mën a nekk ci àddina, rawatina Sénégal, Afrique ak tout le reste du monde, ñu ngi jàllale suñu ziar, jàllale suñu cant, jaarale ko ci suñu wasila, suñu sëriñ Bara Diouf Sambe sant yàlla. muy koo xam ne kii bu ñu doon noté année yi mu ngi war a tollu ci 66e année ren anniversaire. bu ko defee nag mu di ko yëngal, di ko waxtaane, lonk ko ci yonent bi gën gi mbindeef. am na ay événement ak bés yu muy def nag comme laylatul xadr, waaye bii nag mooy jawrinu bés yi, comme ni Cheikh Ali doon wax, imaamu bés yi mooy juddu yonent bi di mawludi nabi. ñu di ko màggal at yooyu ma la wax bo paase ko, di ko doxa Ndakaaru jële ko njaareem, mu jóge njaareem dem ba Dakar Caaroy, jóge Caaroy dem kër gu Géejawaay, jóge Géejawaay wattu bo fii nga xam ne mooy makaan mi tey di Sambe sant yàlla.
ne di ko fi def at yaa ngi bëgg a takku ñu ci woo nag képp koo xam ne kii wëlëre sëñ bi nga taalibe nga muy cheikh bu góor cheikh bu jigéen muy président daïra muy imam muy naïm muy délégué de quartier ak ci gox bi te am wëlëre te yëg sëñ bi ñu ngi la ciy woo incha allah rabbi la nuit di mawlud maanaam ci guddi mawlud bi ñu seenu buñ ci yàlla defalee l'année 2026 bii ñu taxaw léegi nag comme sëñ bi ni mu ko daan doxale yàlla dafa def àddina bi baatin bi am na lu mu seq ak nit ñi ak suñu borom nun noonu la ñuy taataan àddina bi it am lu mu jël ay morceau sédd ko jëwrinu àddina yi maanaam autorité administrative yi commencé ko ci président de la république mi nga xam ne moom la fi yàlla teg tey jaarale ko ci ministre de l'intérieur di goxi ñëw ba ci région bi jaarale ko ci nga xam ne mooy gouverneur de région nga xam ne wëlëre la ci kër gi jaarale ko ci préfet bi nga xam ne mooy Diop Abdou Khadir Diop yàlla indi ko njaareem te mu taxaw bu rafet ci fan yi ñëpp seetlu ko buñ ci jógee ñu jaarale ko ci suñu sous préfet Ndulo bi nga xam ne moo yor proximité bi muy Mamadou Diouf yàlla dogal mu am koo xam ne moo topp ci moom di wëlëre ci kër gi ñu di ko wax monsieur Ndaw buñ ca jógee ñu jaar nag ci autorité locale yi mooy autorité yi nga xam ne ñoo yor localité yi muy maire yi muy maire aju seen yàlla defal moom responsabilité gox bi moom la ko askan bi dénk ñu ngi koy woo ci bés bi xam nañ taxawaayam xam nañu itam farloom ci bés bi laaw nañu sax ba def li wax ne sëriñ bi nitu ñëpp la ñi nga xam ne mooy maire yi ñu wër mooy Tooki Gaar ñu ngi wër maire monsieur Thiaw ak ñi nga xam ne mooy monsieur Kane Touré Mbon ak maire yi nga xam ne ñoo fii ba Ndulo wër commune bi wër département bi ñu ngi ciy woo ñëpp bawuñu kenn képp koo xam ne kii bés bi ñor na la sëriñ bi sa wëlëre la jàpp na loxo talal la pour ngeen bokk ànd jëf bés bi jëfe ko waxe ko sant ñaan ndax yàlla li nga xam ne moom la ci seenu yàlla defal ñu ko ci zahir ak baatin yal na yàlla yokk sutura si di soñ ñëpp nag coordonnateur lim na imam dina lim notabilité yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi muy coutumière ak religieuse ak yi nga xam ne mooy chef de village yi Sambé dafa nekk loo xam ne ak li ko wër sëñ bi dafa ràbb ak ñoom teraanga yoo xam ne ku ci ne mënul xam foo féete sa kóllëre rek moom rek lay xëy ubbi sa page bu jógee ci kii ubbi page yu kii ñëpp la talal loxo ñëpp la jëflanteel ñëpp lay waxlanteel loolu xam nañ ci dara ndax yàgg nañ ci keppaaram te yal na yàlla yokk sutura te yàggal fi ak fanam ba lii ñu mébét ak li mu bëgg ci Sambé ak gox bi yëpp yàlla def ko bu ñëpp gis ci seen bopp incha allah auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku jullit yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu comme ni ko Cheikh Ousmane Niane waxe ak ni ko Cheikh Soud waxe ci yëgle yaakaar naa ne doy na sëkk li ñuy wax rek mooy comme ni koy defee at bu jot ñuy fàttali mbokk jullit yi ak mbokk nitu yàlla yi bés bi nga xamante ne yàlla dogal na muy bés boo xam ne sëriñ bi da koy woote fii ci Sambé sant yàlla te mu doon bés boo xam ne bésu sant yàlla la ci sant yàlla ci gane àdduna yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mu doon bés boo xam ne nit yàlla ko sëriñ Bara Diouf yéene doomi aadama yépp jàmm wala doomi aadama yépp salaam wala doomi aadama yépp yiw moo tax ni ko fépp fu kilifa di wootee rek di ci sàkkoo yiw di ko yéene ñi mu dëkkal sëriñ bi di ko wootee noonu looloo tax woote wi daal ku ko dégg na nga xam ne lii mooy sa invitation sëriñ bi nga ciy woo ñëpp di ci woo waa dëkk bi di ci woo dëkkandoo yi waaye di ci woo réew mi yëpp waaye di ci woo nitu yàlla yi ñu xam ne bés bi daal rawatina ñun nitu yàlla yi sax bés bi sunu bés la ndax sëriñ bi fonk gi mu fonk yonent bi ak taqoo gi mu taqook moom bésu yonent bi bu dikkee mu woo ci jaamu yàlla yépp ñëw ñu fàttalante jàngale kan mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam jàngale ci ay dikkoom fàttali ay digalam fàttali ay tereem mbokk yi loolu lu am solo la
ndax bés boobu occasion lañu waxtaani yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax yonent sallallahu alayhi wasallam doon na koo xam ne yàlla daa soññe jëme ci moom yàlla wax ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullah wa yawmil axir yonent bi de def naa ko seen kanam mu doon loo koo xam ne modèle bu parfait la koo xam ne bëgg nga booy teew ci sama kanam doo am benn yeddaange doo am benn rëccu kon kooku nag nga xam ne yàlla joxeñ na jëme ci moom daa iman saa su ne rek moom lañ war di jàngale moom lañ war di xame di xamle ndax ci di ku ci royee ko ci la ñuy amee ngërmande sunu Boroom subhaanahu wa taala looloo waral sëriñ bi di ko woote kon nag wax ji jaratul muy gudd Cheikh Soudou ak Cheikh Ousmane Niane wax nañ lépp ñu ngi ciy xaar nitu yàlla yëpp di ci xaar mbokku jullit yëpp ñee bokk ak sëriñ bi ñu berndewante ñu waxtaan gisante ziar sëriñ bi ñaanal réew mi te ñaan liñ ci def ci jaamu yàlla yëpp yàlla tasaari ko ci mbooleem xeetu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh